mbokk julli di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokk daara Abdoulahi Gaye moo leen di nuyu di leen ziyaare ci subak altine ji di ñaan yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm nangul ñu suñu jaamu yàlla def ñu dëgg jullit sàmmal ñu suñu imaan ba mu bañ a rëcc ba bu ñu demee mu mën a kontaan si ñun moom suñu boroom macha allah yóbbalu tey bi dañuy xiirtal ci jëf-jëf ju baax rek mu ni man i'taada an yuwazzia al wirda sa yabqa shay'un min al itri bi yadihi fama dumta tafaalul xayr sa yasiluka atharu wallaay wax na dëgg nee na képp koo xamante ni da nga habitué woo tàmm di séddale fleur bi ñuy wax al wird nga xam ne dafa am xeet gu neex nga tàmm di ko joxe maanaam koo xamante ni da ngay joxe da ngay def ak mbaax la ci jublu rek mu jël exemple wird mun la ku jël fleur boobu xëy na yéen ngi mën nañ ko tudde rose ak xeet gu neex gi nga xamante ni fleur boobu dina ko àndal nee na ku tàmm di ko joxe di ko séddale di ko joxe fu mu toll nee na dina am moos lu des ci xet gu neex googu ci ay loxoom nee na loolu mënta ñàkk waaw mënta ñàkk xet gu neex googu des ci ay loxoom ndax séddale bu bari bi mu koy séddale ak joxe bi muy jaar ci moom di dem ci ñeneen tàmm googu muy tàmm loxoom nee na dina bàyyi ci loxoom xet gu neex mu ni loolu lu mu ci jublu mu ni kon boo dañul di def jëf ju baax rek nee na jeexitalu jëf ju baax jooju dina dellu si yow kon jëf ju baax dafa am solo lool julli tàmm ko nit ki tàmm di jëf-jëf ju baax ndax mënoo dëkke ci di jëf-jëf ju baax mukk yàgge ko ba pare lu bon di mujj ci yow ndax hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan la yàlla wax ci alquran nee na amul dara luy fayu jëfkatu lu baax lu dul am lu baax koo xamante ne fu la fekk yaa ngi xool lu baax loo defal nit ñi yaa ngi jël sa alal di joxe yaa ngi defar diggante yu yàqu yi yaa ngi seeti bokk gi yaa ngi jaamu yàlla ni mu gën a rafete yaa ngi xool lu rafet nga koy wax lu safaanu du génn sa gémmiñ mukk yaa ngi seet diggante loo gën a mën a rattaxal ay nit loo leen gën a mën a xamale buy am njariñ ci sam réew am njariñ ci sa diine nga koy def lépp lu baax daal nga tàmm rek yow di ko def ba ñu xame la loolu nee na moos du ñàkk rek jeexitalu lu baax loolu di wàcc egsi ci yow ñaar nag dina egsi ci yow fii ci àdduna nga gis lu baax li nga doon def man dha alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifu yàlla nee na ana kuy lebal yàlla nag buy leb dafa mën a fay du ñeme bor de mën a fay moo tax mu ne ko ma lebal benn kuy ñëw lebal ma benn ma fay la fukk kon njëriñ li di nga ko gis fii yëg ni lu baax li nga defoon di gis nga njëriñ li fii bu baax ci àdduna benn ba pare nag li gën a neexati mu ni la neen la mooy yawmal qiyaam di nga yëg ni lu baax loolu nga doon def dina la jëriñ dina feeñ ci yow bu baax kon li mu ñuy xiirtal mooy nañuy def lu baax jëf ju baax mënul la jural nit lu dul njëriñ kon nañu ko tàmm di def lu baax di wax lu baax waaye moytu lépp lu safaanu yàlla nañ ci yàlla musal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamaaleykum mbokki internet yi safo émission bii di réinsertion sociale mbokk mi réinsertion sociale tey moom ak oustaz Abdourahmane Gaye ñu ngi leen di ñëwal si olof di wax naan butéel bu nekk la mu def moom la saañ ba di xeeñ waaye fii oustaz daf fee ñëw ci beneen anam mooy bi maanaam nit boo yàggee di def lu baax loolu dafay dem ba def la niru wax naa lu ne mel barki démb bu nit di def lu bon nga nekk si lu bon loolu noonu di ko tudd day dem ba yow dootuñu gisati ko ak mbonam mais yow sak mbon la ñuy gis dañuy gis ne daal yow da nga compliqué te pourtant boobu yëgoo ma ak oustaz tey mu xëy indi thème bi nga xamante ne ni moom la indi présentement mbokk mi ana lan moo gën a neex ndeysaan li olof yi di wax naan lu waay di wuyoo daf koy niroo ak mooy dëgg léeg-léeg nga gis doomu aadama bi rek nga xool ko nii rek nga mën a wax ci moom lu bari ci ni muy soloo ci ni muy doxe rek mun nga xam kii ndax nit ku baax la walla nit ku bon la te bu la yàlla mayee dëggantaan boo waxee ci moom doo juum te yaa ngi dépendre ci lan la première fois nga gis ko mu dox mu wax rek nga xam ne kii nit ku baax la gisuloo ñu ne julli ku julli am at te yow amuloo benn coppeeku amul ak ragal yàlla goo xamante ne ni mu ngi ci yow nee na war nga seetaat sa bopp nga xam ne sa julli googu noonu jariñu la donc julli loolu lañu ko doon doyee julli boo gisee ñu préféré ko bu fekkente ne ni yaa ngi jàpp 1 an xoolal sa kanam gi ni muy leere
ngay oor tous les lundis et tous les jeudis xoolal liy nekk te sa xalaat di ngay ragal ngay wax xul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad xoolal ni sa xel di demee si dee saa yi su nekk. donc yooyu bu fekkente ne nii xam nga ko am na lu bëri loo xamante ne nii mënatuloo si dugg am na yu bëri yoo xamante ne nii mënatuloo ko def loolu la ñu jublu si li rose bi di wundu ab rose di ab garab goo xamante ne nii dafa am xet gu muy am boo ko dëkkee di joxe nag xet googu nga xamante ne ni moom la rose bi am xet googu dafay des say loxo ndeysaan muy jàngale bu wér muy jàngale bu wóor muy jàngale boo xamante ne ni jàngale bu ku nekk war di bàyyi xel gis nga boo amee ay dërëm di joxe ay dërëm da ngay bari lu xetug dërëm di jaar say loxo boo amee ay new di joxe ay new da ngay bare lu xet ak new di des say loxo boo amee lu bon it naka noonu di ko joxe lu bon loolu noonu tamit dafay des si yow loolu képp kuy def dooree mi fa sola si do xam nga ne bu fekkente ne nii da ngay def lu ni mel ba nit di si jooy tout simplement parce que mélodie boobu noonu àndulax lu bon non booy def lu bon mënuloo def dooree mi fa sola si do génn si loo xamante ne nii lu impressionnant parce que liy jógee si xol la di dem si xol kon am lu baax rek moo wóor am lu baax daal dafa gën a wóor am li nga xamante ne nii moom mooy lu bon parce que boo amee lu baax loolu noonu dafay mel ni que yow yaa si yow lay dellu maanaam boo amee lu baax di joxe lu baax loolu noonu du la sori mukk daf lay niru dafay doon yow waaw diw li mu def di niroo na ko wala diw de ni mu doxee nii di niroo na ko wala nga seen diw muy ñëw rek wala mu romb la nga naa kii xanaa doomu diw la wala nga gis nit muy ñëw rek nga gis kanam gi rek nga ne kii xanaa doomu diw la nga gis nit muy dox rek mu ñëw janoox yow wax yow rek nga ne ko yow xanaa ab jullikat nga gis nit muy dox muy ñëw rek nga ne ko yow xanaa ab ibaadu rahmaan la muy gis nit ñi muy ñëw rek nga ne ko yow xanaa ab laayeen nga gis nit muy ñëw nga ne ko yow xanaa ab taalibe cheikh nga gis nit muy ñëw rek nga ne ko yow xanaa taalibe Baay Ñas nga gis nit muy ñëw rek nga ne ko yow xanaa omarien nga may profité ci occasion bi di wax ne ñooñu nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk di wax lu ñaaw loolu noonu ci sunu kilifa googu nañ ko teg ba ci suuf ñu ngi leen koy ñaanal ñoom ñu génn lu ni mel ci seen xel ndax loolu daa sax baaxul ci ñoom waaw sunu kilifa yi dañuy bëgg ñuy xalaat ci ñoom di wax ci ñoom lu baax ndax bu ko defee ñun ñuy am lu baax toujours dama leen koy demander gis nga démb moom moo waral ñu naan tey gis nga mag ñi seeni taxawaay gis nga mag ñi seen nekkin fii gis nga mag ñi seeni jëf yu baax gis nga ku ko fi bëgg a jële indi fi leneen rek ndeysaan na lu wóor ne yaa ngi def loo xamante ne ni peut-être rendre loo compte ci danger bi mag ñi dañu baax dañu doon bañ nit ñi di génne di jëflanteex yeneen i xeet gis nga boo jëflanteex beneenam réew moomu noonu dafa am loo xamante ne nii moom lay def ci yow yàlla nay doon lu baax lu négatif li ñu di koy teg am na loo xamante ne nii boo ko jëllewaanee boo ko jéggiwaanee jële ko ci beneenam réew ñëw ci sam réew nga bëgg ko fi doxale nga bëgg ko fi jëfe na nga seet la ngay proposer sam réew balaa yow nga doon dem ci réew moomu noonu ni sam réew doon doxalee ba egg fi mu egg ak li sam réew doon tey te boobu noonu la nga jële ci réew moomu noonu amul donc nañuy bàyyi xel bu baax ci suñuy moyen de communication ak ni ñuy comprendre ak li ñu jële ci beneen réew ak li ñu suñu comprendre ci yeneen réew bëgg ko imposer fi nga xamante ne ni moom mooy Sénégal réew mu nekk ak ay aadam te nag diine aada bu rafet la bu ñu ko fàtte bu ñu fexe mukk jële fi Serigne Touba wala waa Omarien yi wala ñu jële fi Ñaseen yi wala ñu jële fi waa Kunta yi wala ñu jële fi Tijaan yi wala ñu jële fi Murit yi wala ñu jële fi Baay Faal yi ñu jëf yi nu mel nañu ko jéem a teg ci suuf ndax nag lu ñaaw dafa ñaaw lu ñaaw nag
lu rafet moom moo ko gën fuuf daal waaw ñuy jëm di moytu daal jëf yu ñaaw yooyu. voilà ñu àgg rek si li nga xamante ne ni moom mooy wundu moom mooy leeralaat li nga xamante ne ni moom la ñu bëgg a wax ne nit ku nekk rek boo nekkee si safaan dafay dem ba safaan boobu noonu daf lay ante daf lay soppi loo mënti wax kenn du ko gis loo mënti wax kenn du ko dégg ndax sak mbon rek la ñuy gis ndax lu bon loolu ngay dëkk di wax. donc yàlla nañu yàlla dénk lu baax ñuy mën di joxe lu baax saay su nekk pour ñuy mën di am lu baax parce que lu baax loolu ñuy joxe dafay dellu si waat si ñun. oustaz thème bi nga indiwaat am na solo tubaar fakàlla macha allah yal nañu yàlla xiir si di def lu baax yal nañu yàlla xiir si di wax lu baax. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.